asalaamaaleykum mbokku internetu Al Wahda TV mbégte la ñuy amaat tey ñëw seet si Abdou Karim Sarr di PDG groupe scolaire franco-arabe Al Wahda gannaaw buñ ko nuyoo ziaré ko ñu bëggoon waxtaan ak moom ci wàllu actualité internationale et nationale fan yi ñu gis benn livre bu ay tubaab bind maanaam les savants du monde ñoo booloo bind benn livre boole ci suñu premier ministre bi di Ousmane Sonko ci les 20 maîtres yi nga xam ne ni ñoo ŋànk adduna bi Ousmane Sonko def fa benn discours boo xaw na yëngal adduna bi ndax monde international bi yëpp a ngi ciy wax ci discours bi mu tenir ci ay propos yoo xam ne wax na ko ci li xew États-Unis jëmale ko ci Donald Trump. ñu gis ne Sénégal moom fi mu juddoo jàngee fi màggee fi musul génn réew mi ñu boole ko ci les 20 personnes yi téye adduna bi discours boobu mu tenir moom sénégalais yi ba ne négativement jàpp ne discours boobu waru ko woon a tenir yow Abdou Karim Sarr boo doon def jàngat ci discours premier ministre bi ak analyse yi ci sénégalais yi di def lan nga mën a wax ci mbokk internet yi. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki internet yi ñu ngi leen di ziyaara kenn ku nekk fa nga toll di rafetlu seen teewaay yéen équipe yu Al Wahda TV question bi question la boo xam ne buñ ko doon càmbal dafa am ay ñaar ba ñetti dimension bu njëkk bi mooy ki wax ji ñaareel bi mooy ñi contesté ci biir réew mi lu tax ñu contesté ñetteel bi fi ñu ko waxee jamono biñ ko wax moom comme ni ma la ko waxe woon ci suñu daje bu njëkk nee naa la wax moom du ñàkk ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko li tax wax du ñàkk mooy li mu yenu dafa déranger ñenn ñi mu déranger mooy ñi nga xam ne dafa bugg a soppi seen doxalin ca nañ doon dunde ñooñu moom fokk ñuy wax boo xoolee nag ñooñu di wax li ñuy exploité mooy waru la wax parce que Sénégal réew mu tuuti la réew mu amul doole puissance bu toll ni Amérique président d'Amérique muy wax jooju ci moom loolu dafa am yu bëri yu muy yàq loolu mooy dafa am yëg-yëg boo xam ne kuy gisee noonu loolu nga yëg te mooy ki ñu colonisation dafay toll ci nit ki foo xam ne buñ la joxee liberté sax doo xam foo jëm mu ngi mel ni koo xam ne dañ ko jàpp yóbbu ko kaso tëj ko foofu tëj ko ay ati at bu ñu xeexee rek ne la génnee nañ ko buñ ko génnee mu taxaw xool du xam fu mu jëm bu sañoon sax dafay delluwaat ca fa mu doon dunde loolu dafay toll ci jamono ci ñi nga xam ne dañ leen coloniser balaa ñuy yëg ne am nañ liberté te dañoo war a dund ci liberté dafay yàgg loolu mooy ñi nga xam ne ñooy critiquer discours bi parce que discours bi ki ko wax mooy Ousmane Sonko boo xam ne dañ ko boole ci ñaar fukki nit ñi nga xam ne am nañ influence ci monde bi
donc kooku buy wax dafa war a waxam dafa war a am influence ci monde bi kon mu wax ko foofu loolu lu am solo la waaw mu wax loo xam ne du ñuy ñiy laajte du ñu wax ne kii lan lay wax ak fu ñu koy waxee nag déedéet nit ñi dañu war a xam li muy wax ak kan lay wax parce que lu tax contexte bi ñu ko boole mooy livre bi nga xam ne boole nañ ko boole ko ci ñaar fukki nit ñi nga xam ne ñoo gën a am influence ci monde bi te ñi ko bind du kenn ko bind de équipe la xaj na kooku mooy ki nga xam ne moo ko assumé moo ko kii waaye ñi ko bind ay boromi xam-xam lañ tànn ko ci wax ko ci su ko defee kon buy waxam jooju dafa war a am influence ci monde bi yëpp kon bu waxul loolu foofu kon dafa mel ni wàcc na bàyyi na wax la mu waroon a wax kon dafa war a wax ci li nga xam ne mu ngi am ci àdduna bi parce que actuellement ñu ngi dund loo xam ne kenn indi ñu ko lu dul président Amérique bii nga xam ne moom lay wax ndax boo ko laajee looy xeex wax lu tax nga taal xeex bii amul objectif xamul lan lay wax lii laa bëggoon lii laa kiyoot ba tey mu ngi nii di jébbalu ci kanam ñi nga xam ne ñoom la doon xeexat kon donc loolu li muy tekki mooy xamul fa muy def xamul li muy def ba pare dugal àdduna ci musiba kon kooku wax loolu àdduna bi yëpp wax ne la wax nga dëgg loolu fii la ko war a waxee ñi nga xam ne nag ñoom ñooy contesté fii ci Sénégal te mooy ñi ñuy tuddee yenn intellectuel moom li ñu jàng ci histoire mosul noo taal révolution amul intellectuel mosul la taal révolution position intellectuelle mooy lan hal lana min al amri shay'un waaw lii ngay woote ak lii nga kii waaw buñ ci dikkee buñ ñëwee buñ jàppee lan lañ ciy amee toujours ñoom seen intérêt bopp rek bu ñu ci amul benn intérêt duñ ci kii moo tax mosuñoo dugg ci benn révolution ba nga xam ne ba ci suñu histoire suñu diine bi yonent taalee xare di kii am nañu ñëw ne ko hal lana min al amri shay'un mbir mi waaw lii ngay kii ak yooyu léegi lan moo ci suñu cër lan lañ ciy am mu ne ko al amru kulluhu lillah mbiram yàlla la ku yàlla jaralul bul ñëw donc loolu mooy position intellectuelle yi nga xam ne àdduna rek a tax moo leen tax a jóg te boo xoolee ñi nga xam ne ñooy contesté surtout ñi gën a bañ Ousmane Sonko mooy ñi nga xam ne ñoo tudde seen bopp ay intellectuel dara waralu ko nag lu dul soxla rek am lu ñu bëgg rek kese heure bu ñu leen ko doon jox rek dañuy dal di noppi waaw moo tax amoon naa sama benn xarit yàlla na ko yàlla yërëm te yi xeeñu da daan wax ne sa mbokk mi du révolutionnaire ab réactionnaire la rek waaw ma ne ko lan mooy différence entre révolutionnaire ak réactionnaire mu ne réactionnaire mooy dafay réagir rek pour bu fekkee ne menacé nañ intérêt waaw buñ ko koy delloo rek mu daal di noppi waaw lu ëpp ci intellectuel yi nga xam ne ñooy wax nag boo leen xoolee dara waralul seen wax lu dul bañ Ousmane Sonko parce que dafa tuur seen sànqal waaw mais nag boo xoolee au niveau international da nga gis ne effectivement kii ñu boole ci ñaar fukki personnes yi kon kii mérité na ko parce que kii moo lii mu wax nii mooy dëgg waaw tey gis nga ko même ki bind livre bi li mu wax ci président Amérique daanaka moo gën a garaaw li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax ci moom même premier ministre Espagne bi li mu wax donc kon mbir mi amul lu bees ñii wax dañuy réagir parce que dañoo tuur seen sànqal waaye macha allah Ousmane Sonko nit la koo xam ne dimension yu bëri la représenté ndax nit la koo xam ne li muy wax sooraaliwu ci kenn lu dul yàlla dëgg te gis nga waxoon naa ko suñu daje bële passé ma ne la liberté ki ko am ci kaw suuf mooy jullit bi waaw mooy jullit bi kese moom mooy wax te amul dara lu muy tiit ndax fekk wax ji bokk na ci loo xam ne yàlla du ko ci jëppi la yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali keroog ba nga xamee ne noon yi waa Taïf
sonnal nañ ko sànni ko ay xeer ak yooyu ba muy ñaan dafa ñaan yàlla ne yàlla maa ngi lay ñaan nga gindi suma mbokk yi dañoo xamul rek allahumma ahdi qawmi fa innahum laa yaalamuuna yàlla maa ngi lay ñaan nga gindi leen dañoo xamul rek teraanga bii ma leen indi dañ ko xamul rek waaw lii ma am yëpp liñ ma def yëpp in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali amu ci dara loo xam ne saf na ma ci wala am na lu muy def ci man fekk yaa ngi may gërëm boo ma gërëmee rek jeex na donc loolu mooy ki nga xam ne dafay wax te yàlla tax yow kooku seetul lu neex Masamba seetul lu neex ba Demba li muy wax daf koy wax te yàlla tax cadre boobu nag noonu la Ousmane Sonko di waxee moo tax bu waxee rek ñu ne waxati na lu ëpp fekk moom li muy yëg loolu lay wax te loolu mooy jullit waruloo nekk li ma taquluuna maa laa tafaloon lu tax ngay wax loo xam ne doo ko def jullit li nga gëm di ko wax dafa bu génnee nga def ko am nga ñaari tiyaabu bu fekkee ne génn nga te mënuloo koo def te gëm ko ba tey am nga tiyaabu kon jullit léppam yàlla la moo tax moom heure buy wax ci cadre boobu lay waxee waaw kon yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñooy contesté kaddu bi d'abord mooy qualité ni ñooñu fi mu ko waxee itam foofu la ko war a waxe parce que daje bi mooy moom ab livre la boo xam ne dañ ko cee boole ci ñaar fukki yi nga xam ne ñoom ñoo gën a am influence ci monde actuel ñetteel bi kon war naa wax ak monde bi war naa wax ak Sénégal war nañoo woon it moom mooy kan donc loolu rek laa ci mën a jàng ci kaddu gi. mu mel ni ñii di wax nii ba léegi dafa mel ni colonisation dafa des ci seen bopp yi ba léegi ndax colonisation bu ma nee colonisation mooy ku may wooyee jaam xam nga jaam même bu xamee ne patron am mii sax nekkul ci dëgg sax mais du ko ñemee wax ndax psychologiquement dafa am lu des ci bopp bi mu mel ni kon ñii di wax ni yenn Sénégalais yi wax dañu nekk ci colonisation psychologique ba léegi. waaw mooy li ma la wax rek mooy colonisation bu xëyee ba incarné sa bopp nga xam ne moo da cee sax dafay jafe lool nga libre waaw dootoo libre ci sa xalaat dootoo libre ci sa jëf même sa dox lépp da ne ci moom waaw dafa am ci jamono bi noir américain yi di xeex seen indépendant ak seen droit am benn tubaab boo xam ne ci ñoom la bokkoon sax moom ñoom noir yi la faraloon jóge ci àll bi ànd ak benn chauffeur am ñuy ñëw jot benn noir américain boo xam ne mu ngi yenu saay bu rëy bu diis mu dal di ko wax ne ko taxawal mu taxaw mu ne nañ ko yóbbaale ñu ne noir américain bi yeegal ci oto bi mu dal di yéeg toog ba pare continuer yenu say bi li nga xam ne moom la yenu woon ñuy daw ba mu yàgg tubaab bi dal di gëstu gis ko ak yenu bi mu yenu mu ne chauffeur bi taxawal mu taxaw mu ne ko wàccal mu dal di ko wàccee mu ne ko lu tax mu ne il faut ñu libérer xel yi pour mun a libérer jëmm yi waaw nit ki dafa am foo xam ne il faut nga am ca liberté te mooy sa xel loo xalaat nga mun koo wax ca na nga xam ne noonu nga ko gisee waaye bu fekkee ne yaa ngi sooraale lu nekk wala ëllëg ay calcul yooyu moom doxut waaw même jullit yi ci jamono saxaaba yi ba yàlla waxee ne bu benn yeefar dugati Makka comme niñ ko waxee woon ñoom dañu ne ñii kat ñëw bi ñuy ñëw dañuy yàq suñu ñëwatul koom bi dootul amati waaw dañuy dal di sonn mu mel ni ñoom yàlla mi nga xam ne moo xam moo man kii wóoluwuñu ko yonent ne leen yàlla wàcce ne leen bu fekkee ne ragal ñàkk donc def leen ko man maa yore lépp waaw man maa leen di oomal kon donc tey bu fekkee ne tubaab bi mun naa ñëw fii ci ñun ñëw Sénégal wax ñu lu leen neex kenn du wax loolu li muy tekki ba pare bu demee te ñun amul dara kàddu guñ ko war mun a wax mooy ba tey ñu ngi leen di jox ne yéen a ñu moom loolu nag dafa war a jeex te loolu fa tabarakallah yàlla mu ngi indi benn génération boo xam ne tegu nañ ci yoon boo xam ne incha allah balaa mu yàgg liberté boobu danañu ko jot waaw mais nag ba tey dafa des parce que am na ñoo xam ne tey boo yëkkati woon ab kaddu rek jëmale ko ci France wala nga jëmale ci kii dañ na gis nga ko kii mu ngi bugg a yàq suñu diggante ak France te ñun mënuñoo dund sans France loolu ñàkk a xam la rek
waaw ñàkk xam la rek. am na ñenn ci borom xel yu gàtt yi nee nañ Ousmane Sonko Donald Trump mi muy waxal dégg ko loolu ma jàpp ne est-ce que effectivement Ousmane Sonko Donald Trump xamu ko ba muy wax ak moom ci yu mel noonu. waaw loolu itam ñàkk a xam la rek xam nga dafa am lu ñuy wax personne morale mooy dafa am lu muy représenté loolu mu représenté nag bu fekkee ne da ngay wax ak moom. dootoo waxati ci personne physique bi mais da ngay wax ak personne morale bi mooy moom ak ñi nga xam ne ñoom la ilif donc kon Ousmane Sonko waxul ak Donald Trump mooy système bi nga xam ne moom la Donald Trump moom lay incarné muy système boo xam ne tooñ système boo xam ne day jaay doole système boo xam ne lu ko neex def système boobu moom la Ousmane Sonko di tontu waaye du ci àggan jéem ak Donald Trump. mu mel ni dem na fu gën a sori sax wax ay guerre yu bëree bëri yoo xam ne États-Unis songoon na ko te musu cee gagné benn guerre. voilà kon donc mu mel ni li nga wax la système lay waxal. système lay waxal waxul ak jëmm ab système lay wax. waaw il faut que c'est-à-dire ñun nag suñ problème ak Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñoo ko bañ ñoom jëmm ji la ñuy waxal jëmm ji la ñu bañ jëmmu Ousmane Sonko boobu ñu bañ nag moo tax du ñu xalaat li muy wax. du ñu déglu li muy wax du ñu xool li muy wax balaa muy wax ñu ngi ut luñ ko tontu balaa muy ŋaan pour wax ut nañ liñ ko war a tontu donc kooku déglu ci nekk noonu itam balaa ñoom lépp lu nekk rek ñoom dañ ci anticiper mbañu Ousmane Sonko waaw moom moo tax ñoom jëmm Ousmane Sonko la ñu bañ même bu fekkee ne dëgg la sax te bàyyee ko ci làmmiñu Ousmane Sonko soxlawuñu ko waaw buggee jàmm la te bàyyee ko ci loxo Ousmane Sonko soxlawuñu ko ñooñu noonu la ñuy gisee Ousmane Sonko ñooñu nag wax dëgg noonu lañ mel comme noonu lañ mel nag ñu bàyyi leen ci ni ñu mel waaye du soppi mukk li nga xam ne moo fi nekk parce que dëgg mooy dëgg rek tout le temps. waaw buñ doon wax ne nangam Ousmane Sonko nii te dëgg muy dëgg li olof di wax ne dëggay mujj parce que dëgg rek mooy sax waaw. Ousmane Sonko fan yee waajoon na fi dem France pour def fa ay tournée ak yu demee noonu mais ñu jékki-jékki gisaat ne dafa fomm am na ci ay débat ñu doon soulever non Ousmane Sonko warul a voyager warul dem France warul dem nangam yow loolu am nga ci gis-gis ci muy dem France di voyager ak yu demee noonu. c'est-à-dire xam nga génnam situation moo koy laaj. situation bu laajee mu génn bu laajee mu toog. sécurité la ñuy waxee. sécurité moom. fii ak bitam fépp benn la rek. waaw sécurité dëgg. ci loxo yàlla la nekk. waaw ci loxo yàlla la nekk ñun nag du tee danañu fooglu. waaw mais moom ba muy ñàkk a dem ba muy dénoncé kii am comment dire ñàkk a dem France am ak foofu ak yooyu dafa am lu ko motiver te mooy. fi ñu toll situation adduna bi fi mu toll ci wàllu situation réew mi ak itam jafe-jafe yeeg gaspillage yu bëri yi te mu ngi doon dem ci wàllu politique te ñu ngi nekk ci liggéey donc rester pour liggéey loolu moo ko kii donc yaakaar naa ne bu ne dematuma am na lu ko poussé ba mu ne dematuma bu ne damay dem itam am na lu ko poussé parce que dem na fii ci benn réewu naar yi ba muy dem fii la ñu wax ne mu ngay daw ak dugg na fii ak lu nekk wax nañ ko te ba mu ñëwee tontu na leen ne na leen li ma demoon ñëw balaa ay fan da ngeen gis résultat bi kon donc te gis nañu ko kon su ko defee wax moom du mun a ñàkk heure bu nekk dañuy wax. waaw ndax yonent moo fi génnoon moo ñu indil teraanga àdduna ak àllaaxira te ba léegi ñu ngi wax ci moom di ko caricature kon wax moom du ñàkk mukk. suñu dernière question tubaab bi mu ñëwee jàkkaarloo ak Ousmane Sonko. nee na man de li ma bindu ci livre bi sax bi ma jàkkaarloo ak jëmm ji gis naa lu ëpp loolu ci moom est-ce que tam jotul Sénégalais yi jéem a xam kan mooy Ousmane Sonko dëgg-dëgg ndax àdduna bi ñoom ñu ngi jéem a xam kan mooy Ousmane Sonko ak fi mu toll te moom mosul génn réew mi jàngi feneen d'habitude dañ doon ne intellectuel yi ñoo génn réew mi jàngi dem feneen yow effectivement boo doon wax Ousmane Sonko ci mu lenn ci moom kan mooy Ousmane Sonko nga. xam nga Ousmane Sonko wane na boppam ndax moom moo ñu joxoñ ne président de la République Bassirou Diomaye woteel leen ko xamuñu ko woon ñu woteel ko jox ko la ñu ko jox loo xam ne mosu fee am kon donc moom xam nañu ko ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ne xamuñu ko
ñooñu moom bugguñu koo xam te li nga buggul nag mënoo koo kii waaye Ousmane Sonko moom Sénégal xam nañ ko am jox nañ ko lépp balaa nga xam bu génnee ñu xam ne kii mooy Ousmane Sonko kon mënuñoo wax ne ñëpp danañ ko xam comme ni nga ko xamee yow mi nga xam ne da nga kaa bëgg waaw déedéet mënut a nekk moom il faut que mu am ñu bëgg am ñu bañ léegi nag majorité bi Sénégal moom bëgg nañ ko xam nañ ko waaw ndax wane na boppam bañ fiy wax naan kan mooy leader de opposition waaw coow nañ ko fii kan lañ koy jox parce que code électoral beeg yëpp joxe na ko am ñu doon incarné li sax loolu la ñu soxla mu ne leen jël leen man soxla wu ma ci dara jël leen waaye dañoo toog ba mu yàgg ñu ne koy mbir mi kat yeewa te nag loolu dañ ci war a bàyyi xel gis nga njiit yàllaa koy def njiit yàllaa koy def du ay pexe yàllaa koy def même yonent yàlla c'est-à-dire da ngay def ay effort ay effort da ngay def ay effort yoo xam ne da ngay dem ba yàlla ne kii kat ku ma war a jiital la ma dal di ko jiital ñëpp topp ci yow moo tax yàlla ba mu waxee yonent yàlla Ibrahima ba mu ko defee ay test jaarloo ko fa mu jaar ba mu dema dem ba apt yàlla daf ko dal di wax ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman bés ni ki tey nag def naa la nga nekk guide waaw jiite ñëpp waaw yonent yàlla Ibrahima en tant que nit def ko ne wa min zuriyati suma njaboot ak suma kii mu ne laa yanaalu ahdiya zaalimiina mbiri mi ma lay jox nag du n'importe quel nit laa koy jox waaw kon loolu li muy tekki mooy njiit da nga koy mérité yàlla jox la ko waaw lii nga xam ne yàlla Ousmane Sonko am na ko wax na ko sax nee na mbir mi du kenn yàlla rek la waaw comme mbiram yàlla la nag yàllaa ko doxale noonu ñu nangal ko noonu waaw bu ko defee ñu daal di noppale ko waaw lan mooy sa dernier kàddu booy tàggatoo ak di leen gërëm yéen waa Wahda TV effectivement di rafetlu seen liggéey parce que yu mel nii dafa am solo mbir bu xewee war nañ cee war a mën a joxe ay xalaat ndax xalaat yooyu dana dimbale ñu bëri kenn ku nekk xam fi nga xam ne foofu ngay teg sa tànk kon jërë ngeen jëf yàlla na yàlla jàppale leen yàlla dimbale leen ba ngeen bëgg egg fi ngeen bëgg jëm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu